limay wax mom mo di ke adina bi sédé nané manam élection yu ñuy wax doy élection ay farce la farce nak xawma nuñ koy waxé ci wolof ngén ballu ay tapalé la té tapalé bi ñëpp gis nañ nek ba yëf yi tambalé ba tay ay tapalé la justice lamu wax yëpp dañ ko jël sami ci ma tay ak doolé lañu wéy mat ne ko Ousmane Sonko du bok ci candidat yi mu neex ko mu nakari ko mu neex nga and ak mom mu nakari le mu neex rewmi mu nakari rewmi mu neex adina bi mu nakari adina bi ci lolou lañuy wey legui nak ci kaw complot bobu sunu dossier fexé nañu ba duggal ko bañ ko duggal li dalen bet bañ ko yeggé dañu déterlu légui nak tay lañu waron xol ndax suñu parrainage jaar na yoon suñu parrainage député le donc day jall taxé yi mom mo di ko bañu accès dañ ñu nek seen dossier motu té récipicé yek yépp yor nañ ko dañ ko tek ci li yoon wax tek ko ci ñom conseil constitutionnel ci dogal yi ñu gëné nek bu féké nek li ak li amna li ak li ak li lay wëy la nga xamné lool lañ né looloy wëy lool yépp jot nañ ko bañu diké tok ñu wax ñu tout suite nañu ko sen dossier motul ñu def nga xamné matul mané len sen suñu dossier motul lan mo tax suñu dossier lan mo motum ci suñu dossier ñu né ma fekké sen dossier sen dossier Ousmane Sonko motul té bu fekké nek dinañ len ko yëgël dinañ len wax lan mo ci motul mané len yeen membre yi tok dossier complet lañ len jox mu dogma nek président bi dogma Badio Camara ne que lepp lo fi indi mu don ci dossier mu don ci ay bataxal yeb woné nañ ko commission bi réunir na ba paré xol gis na que manké na pièce té commission bi mënul réunir té fekk man fekké wumako pour que ñu war dajji enveloppe bi nga xamné ci la def kayit yi dañ ko scellé pour que ñu vérifier ci sama kanam ba paré nañ na alkati bi kay ñu yëkëti dafé pour que mu génn naka wax ji jeexna wante ma xam nek donc wax ji du ci ñom kaddu yi ci réew mi la wara dem kaddu bi ci communauté internationale bi la wara dem ñu xam nek li ñuy def ay tiaxaan la li ñuy def jaarul yoon doole bi ñuy jaay li lepp en fait jarul que ñuy mur nit ñi poudre ndax wone nañu ñom lañu bëgg wone nañu nañu démé clé USB yi ñuy joxé gis nañ nek ñi nga xam nek yag nañu fi ay lu mot ñaar fukki at fanwéri at ñu ngi tay élection ñu ngi seen nit rejeté nañ ko parce que dañu nan que clé yi kenn liru ko clé yi kenn amul fi ko kenn mënul wat nek clé biñu la jox fichier bi conseil constitutionnel yor bobu clé mom lañ la jox kenn xamul ndax fi clé yi la jox virusé wuñ ko kenn xamul ndax clé biñu jox Boubacar Camara ak clé bi nga xamne mom lañu jox Aïda Mbodj que clé yi ben la alors que lepp dafa wara lèr mu lèr nañ melni sétu nit ñi xam lañuy def xam fañu tek sen tank xam lañ leen laaj ñu mën ci ñu mën ci jaar wante ba tay ji dara lérul lepp djégok djégo la djégo bo djégi ñu gëné dara tagat galankor sa kaw bo fexé ba jall ko ñu gëné wat benen dal galankor
ay tapale election la demal dese xamulo ban motif né nañ duñ ko wax alors que la manqué sama dossier amuñu ubu amuñu droit ubi dossier bi te man fekke wumako ñu ubi ko sama kan li ñu wara def mom modi ko fokk adina bi xam li xam dole bañuy jaay te xam ne ka lolu dañ ko fas yene continuer lolu lu am solo la li ñu wara def mom modi ko ñun ci yoon lañuy top ci yoon li nga xam ne mom mo ñuul ci soow mi mom modi ko yoon famu ne fa lañuy djublu pour ñaxtu ñom kort lañ fay fekkat wante du téré dinañ ko def na adina sédérat nek ci ay tapalé lañ jëm jërëjëf mu nekkon mandataire.